kooku moo ma doon jàngal matière bu ñuy wax science naturelle waaw bi ñuy jàng ñun noonu la tuddoon waaye léegi xale yaa ngi ko tudde SVT léegi SVT la tudd mooy science de la vie et de la terre waaye science naturelle la tuddoon daf ma yor classe de première au lycée Limamoulaye waaw jigéen la woon mu def devoir mbirum bëgg sëñ Tuubaa dafa deel ci man nag waaw maa ngi fàttaliku bi may lu ndaw lay toog naan sëñ Tuubaa góor gi demoon naa yomba ki dëgguli ci géej gi xale yu ndaw yi may jàngandool di reetaan di ma jox ay weccat waaw dafa yàgg ci man waaw nga xam loolu dafa yàgg da lay topp rek connecté woog yow waaw léegi-léegi sax naa dégg na xale bii li ñuy wax kii moom mbaa du dof ay waxi sëñ Tuubaa fekk dama ko téere bëgg léegi nag bi ma nekkee élève damay bind ci suufu feuille bi ma defee devoir ba pare jërëjëf borom Touba ci suuf laa koy bind bu tuuti caractère ci ginnaaw page bi bis ma def ko nag classe bépp man doo nga am moyenne te maa ngi amoon 19 keneen amut moyenne prof bi nag corrigé ko affaire bi impression mu kontaan di xool sama feuille bi ak si ci suuf nag li mu ko wëlbatee mu gis ma bind ci jërëjëf borom Touba mu daal di koy encercler en rouge daal di koy griffonné bàyyi bay rendre note yi daal ni où est Abdoulaye Diop ma ne ko présent mu ni as-tu vu l'erreur la bévue que tu as commise sur ta copie ma ne ko laquelle mu ni tu as écrit je ne sais pas quoi te dire Sëñ Touba jërëjëf je ne sais pas moi pourquoi tu as écrit ça sur ta copie ma ni tekk di ko xool mu ni est-ce que tu sais que tu avais 19 sur 20 tu es le seul dans la classe qui a eu la moyenne et tu as la plus grande note. Je t'ai donné 19. Mais à cause de cette bévue que tu as commise, je t'ai enlevé les 9 points, je te donne 10. Et la prochaine fois, si tu le refais, tu auras 0. C'est clair? Nous m'avons amoon 19. Waaw. Mais wala mere di dina 9 points jox la 10. Waaw. Te yow rek amoon ndax yi dof yi nga bind ci suuf si. Boo liggéey boo ko defee 0 laa lay may. Man ci sama fit ma ne ko mais maa ko moom sama mérite la. Man li ma liggéey dama ko war a delloo madam. tooñu ma la sama note la mu ni noppil ferme la te jël sa làmmiñ ma ne ko man bi yeboo nga may ma 0 mais damay bind jërëjëf borom Touba classe bi yëpp daal yooyu calme muy ba nga defaat ko waaw ñu defaat devoir ma ne ko bu ñu ko defaatee tam même boo may wàññi may ëppale ci classe bi ma wax ko loolu yëpp reetaan mu defaat devoir ñëw ni Diop a raison daf ma défier am na 20 bii fa 20 la am faussewul dara mais 19 la woon bii 20 la am léegi da koo defaat def naa jox naa ko 0 daal may defal ñaari ron nen 0 malgré loolu mu def lépp pour koñe ma terewul ma terminé premier ci classe bi ma jëlee sama bulletin rek ma terminé premier léegi ñu wax ma ni bi ñuy def conseil des profs ñoom ñëpp dañoo toog prof mat bi daal ni Abdoulaye Diop ku ma impressionné dafa mën a jàng prof français bi ni man mooy seul élève bu may tiim coppeem di ci jëlee lu ma xamul woon prof anglais bi ni bi ma ko yoree ba léegi mooy ëppale na prof espagnol bi ni c'est un génie ñaari nit laa mos a jàngal ñu mel ni ku ne wax ci man ñiin dafa discipliné mu agsi ni moom moo mën sama matière mais dafa réew après ñoom dañu ko réewul de pourtant mu ni non dafa réew dafa doon jéem a défier mais terewul li ma def lépp ëppale naa moyenne ci classe bi jël premier ma fàtte ko nag après yoratuma terminal jóge naa fa dem ay université mujj gi dem naa ba nekk professeur mujj gi maa ngi def samay conférence bis ba nekk ci tànt di waxtaan ba ñaq bi muy ñëw teelu ba koo xàmmee dafa ñëw ba agsi ci man tàllal mu billet 10 000 ni ma nga baal ma tu avais raison sëñ Touba kenn rek la daal ma koy jox yaa amoon waaw keroog dama daanu keroog bokk na ci anecdote yi nga xam daaneel na ma waaw kooku daaneel na ma waaw anecdote yooyu yëpp moom la sëñ Abdoulaye Diop Bichri boole tey ne kii fii la ma jële fii la mu jëg man